wàllu tuberculose di jàngoro joo xam si law na lool ci réewum Sénégal ak tolluwaay bi région yi mu fi gën a laal loolee la l'observateur xëy di càmbar mu ni Dakar Thiès Diourbel Ziguinchor Kaolack ba Saint-Louis foofee la ëppee bu dee ci Dakar nag ca banlieue ba rawatina ca Guédiawaye fa la jàngoro ji gën a laal procureur bu Diourbel sàkku kon ñu daal di sulli benn xale bu jigéen booy atam toll ci fukk ak ñett dañ ko suuloon ci loo xam si dafa amoon ay jeexi jaaxa ci la ko faat loolee taxoon mu sàkku ñu sulli ko ngir amal ci moom ab autopsie site mi artu Papa Sow itam lam ko wax l'observateur xëy na fésal ko ci yow xëtam journal l'info dellusiwaat ci jàngoro jile ak ni jàngoro yeeg ni mu bare ci réew mi lu ci bëri nag ñàkk raxasu bokk na ci li ko waral direct news dellusiwaat ci Aminata Touré mi nga xam si jamono ji waa Benno teg nañ ko bët ku jege itam di ko beddi bu baax a baax yéenekaay bi jàpp ni mi ngi ci ay jafe-jafe libération yéenekaay moom dellusiwaat ci Promobile ak seen jafe-jafe dox seen diggante ak waa Free jamono ji bés bi le jour dellusiwaat ci lu aju ci wàllu dund gi mu ni blé bi fi mu toll nii nguur gi ñu ngi tegi pexe ba mën koo jëfandikoo su ko defee dina mën a fatt buntu yu bëree bëri turbine yéen kaay dellusiwaat ci pétrole beeg gaz bi Sénégal ci diggante 50 ak 60% la cay gagné Petrosen weddi na kon Ousmane Sonko ak Thierno Alassane Sall ci kàddu yi ñu ci yëkkati woon lii quotidien itam loolee la wax nee na Petrosen holding daal dinay leeral li nga xam si moom la Sénégal di am ci wàllu pétrole beeg gaz bi campagne agricole 2022 bi yaakaar ak jiixi jaaxa yi ci baykat yi am loolee moo nekk ci xët wu njëkk journal bi la di enquête le quotidien yéen kaay dellusiwaat ci Dakar dem dikk bi nga xam si jamono ji ci jafe-jafe lañ nekk démb directeur général bu yees bi nee na management ba buñ ko soppiwul njortul ne kon loolee dinañ ca jamono ji tolluwaay bi ci kujje gi am Les Échos ne Ousmane Sonko ci lu yàggul dara dinañ ko déglu ci lu gën a xóot ci dossier bi dox ci digganteem ak ki nga xam si moo di Adji Sarr ñu jeexale kon wàllu tàggat yaram stade yéenekaay mi ni kon gaynde yi weer rek des ñu laaleek Pays-Bas fi nga xam si fa lañ toll ne tàggatu record yéenekaay di leeralaat ci lanuy fay Aliou Cissé lam ci waxoon démb ak li ca ministre sport andi nay leeral Papa Sow artu na site nee na lu mu andi mu dina ko fa fekk te bu bëree woon ak moom jàmm gën nga mu dëkk sax dina ko daan Babacar. jërëjëf sëñ Saliou Seck.